sama chaîne mi ngi tuddu Serigne Diaga Diop sulamu wusul. Serigne Diaga Diop sulamu wusul chaîne bobu ci lay jaarale lepp ci ko wax ñepp xam nañ moy tam motax magal bi Serigne Cheikh Fall Baye Gor da na wax naan magalu daara kudos jarne yor men mbubu jaay ko def yaramu neen di jaar ci bir nit ñi ñu ne waaw ke munta sol yere ñu ne dedet men mbubu bala amul magal di jaral na ko mu jaay ko motax mu def yaramu neen ci bir nit ñi neena def yaramu neen sa biri nawle tok seen bir magal di jaar na Serigne Cheikh Fall mako wax ah magal gi nak keur Baye Cheikh Fall Khattaba tok na fa ku bax ki ñi waxtan bamu yag bima wiru ma ngi neew ci mbarum Baye Cheikh mu gint ñu duggal ma ci suufu douche dima sang man sang mo bama set te señ bi kat la togalon ñu sang mo bama set koku neema ku fanan fi non lañ da def ma daal yew di señ bi di ñew mané ko man señ bi fimu baye ni dama don gënt mu neema lo gënt mané ko dama gënt ñi dama sang neema ku fanan ci bis bi ni lañ da def señ bi neema yow da ya gis ma ko mu ngi ni tok sank wax na ma ci biir lo xamne neena ma suma la doon wax dara ngay wax leneen dootuma la wax lool señ bangi ni tok moma ko wax kon nak li ñuy wax bu kenn joge naan moko ci wax wax kiyel bopam neena ma na soñ ñepp ci magal gi ñu xam luy dayal magal gi magal gi lan moko taxaju ba ñu xam ne ñun ñewu ñu di noos ñewu ñu di fi dajé dañoo ñew di def lu neex yalla di def digelul sa borom bo xamne serigne touba mo digelul cheikh mustapha ndax bis bi serigne moussa ka neena ulul asmi min rusul ni yalla mose yoni yep dalena dekkal dekkal yonenti yep dekkal sahaba yep ñenti malaika yi ep doone mu jibril mikail israfil asrail ñom ñep bi serigne touba di dello jëmum ci boromam yonenti be len jité ñoko fekk serigne moussa ka ko bind binduma lolu ben yon lam ci ko souf moy bi serigne touba di del ci borom kon bis bi bu len japp ne bis ëpp na ko doone bis nak man na toll nu ne weddi wu ñu ben bis wax deug yalla bis bu mëna doon ci serigne touba war na toll nu ne waye nak bi tam dañ leen di wax moy lan bis bi serigne touba da ci roy yonent bi nañ ko xam ñun ñep ndax yonent bi diiru dundam danaka dawul xey ben bes te neewon ya rabbi ij'al khayra ayami yawma alqaka fihi yalla bis yep sama bis judd bax waye bis bi ngay jël sama ru na don bis ma gëna te ko ne xamna ni señ bi mo don yonent kon bis bi mo gëna señ touba bis mi delu ci borom ñu bari nak dañ wax ni bisu nakar la waye delu sa borom kum don nakar ci yow da nga amul ngeureum ak yalla deg ngeen lima wax hein nitu yalla ñom dañu yakanti dajé ak yalla suñu compagnie gi nak buñu yaba toga defé ba ci kanam té jëm bo goor waye ko xamanteni ki wala ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum allah wa rasuluhu min fadl alquran ko wax neena la taxtabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan ñi nekkon di liggéey yalla ba faatu neena ab dox kep mo na jogi nañ ñu ne yalla yow mi xam lepp ñoñu and ñu mu ne bala ahya'un inda rabbihim ñi ngi dund ci seen bo yor taxona yalla ngi leen di wurtugal ñu ko soti ñu bayyi gina farihina ñi ngi jël ay mbekk yalla di ko yoni ñu bayyi gina kon nak bis bi ay roy la taxaw ci alquran bis bi le seigne moussa ka doon wax seigne touba yoro sa bom te dem fanan digënté kaw sa rak dina nokil te lek nak te nan ja jëf jëf yo xam yoro sa bom te dem fanan digënté kaw sa rak dina ni bak nokil ñu bari bañ nan nokil nokil la wax nokil nokil mom jay kat gatte xam na nokil ha ko fa den ci dara da nga nok mon ko nokil te lek nak te nan ja jëf jëf nga xam moy suñu bis bi lolo ñu fi taxate kon nak na kenn ku ne japp lolu ci du bis bo xamne bi dañ fi dañe rek ngir bëgg gi señ bi wala yoy baxna de waye bis bi mo gën ci doom adam ci bis
kon nak dañ ko xamé non serigne cheikh mbacke ak cheikh ahmadou mbacke ni don non serigne touba daf daan wax nan buma ci desso nak sama soccu bi sax dana ko bokk magal mak sama soccu serigne cheikh mbacke neena akuna ko ba ci mak sama soccu kep ñu magal kon nak buñ démé ba serigne cheikh wax lolu te kenn raw serigne cheikh kenn raw kon nak nañ fonkat bis dañ bi dafa wax na dañ soñi wacc bi lu ci way doon def nako yok dañu yok pass pass bi yok yitti ji yok yini ji señ bi neena niñ jappé nonu bis bi sama chienne mi ngi tuddu serigne djaga djop sulamul wusul serigne djaga djop sulamul wusul chienne bobu ci lay jaarale lepp